mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor a kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor a kàttan dafay fàcc lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor a kàttan nii moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor a kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mënti Sénégal woote leen ci numéro téléphone bii 77 240 97 97 kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi. salaamaaleykum gars yi maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal yàlla comme niñ ko yendoo ci ajuma ji rek yendu ci barke yendu ci xéewal yendu ci xol bu naat xol bu bëgg xol yi bëgg ubbeeku seddu guy nag président dem julli ji Masaalikul Jinaan lil muntaqa wajjahtu fi ndakaaru zikran bihi qad kubkibal makaaru waxoon naa leen ko lil muntaqa wajjahtu fi ndakaaru zikran bihi qad kubkibal makaaru président Macky Sall julli ji ne fu mu miin julli ji ne fu mu def dooleem julli ji ne fu mu def yéeneem président Macky Sall kenn du ko na tàppale ne li muy def ci yoonu Serigne Touba gi da koy def digganteem ak boroomam digganteem ak borom yoon wi waaye digganteem ak fi wuutu borom yoon wi muy sëñ Muntaxa bu baax mi yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér nag wa kazaalika yeneen këru diine yépp ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàgg loolu te ànd ak wér suba insha allahu taala président pare na Masaalikul Jinaan ma nga jëm Louga ca la famille omarienne mu nekk ay mbir yu am solo yoo xam ni dafa yàlla nit ñi xam ko lu tax ma ne xol yi nañu bëgg dinaa ci ñëw léegi yàggatu waaye ñun nag ñun Benno Bokk Yaakaar ñun dañoo jiite réew mi rek 2012 ba léegi suñu xol day bëgg lool ñuy kontaan lool parce que nag suñu njiit defu fi waxu fi lu ko coow toppee ku xam président Macky Sall xam ko ci noppeem ku xam président Macky Sall xam ko ci yaroom ma ne ma tuuti ma déplacé machine bi nii parce que je crois bien que dafa am contre-jour ci affaire bi pour mu leer li may wax mën a leer très bien donc ku xam président Macky Sall xam ko ci yaroom kenn noppi 2012 ndaa leen wax la jël nguur gi boobaa léegi nag ñun waa Benno Bokk Yaakaar suñu xol day sedd guy comme glace ku mer nag bay saaga parce que dangaa am amaana njiit boo xam ni kontaanoo ci moom ay jëfam neexu la waaye ñun li tax ñu bëgg son excellence le président Macky Sall président de tous les Sénégalais ku ko bañ ak ku ko nangu wallaahi lazim ku ko bañ ak ku ko nangu ku ko yëg ak ku ko yëgul danaa ñëw léegi ci Nathalie Yamb la xaw ma Yamb danaa ñëw léegi ci moom lan moo tax ñu bëgg ci son excellence de président Macky Sall la ma doon wax démb laa yeggali tey mooy ndax balaa may ñëw temu live bi mooy Pastef s'agite les militants s'affolent le leader erre le déclin s'approche wala s'annonce danaa ñëw ci thème bi léegi moom laay tëjee sama gars yi ñoom Malick Ndiaye TikTok ñoom Mamadou Gueye
ñoom Buguma Gueye maa ngi ziar yéen ñëpp liggéey bi rafet na Yaya maa ngi ziar Mam Abdou ziar naa la activiste républicain yëpp maa ngi ziar seen bu sekk ak ñoom Bapuloog ñoom Monica ak ñoom Mama Nafissatou Diallo yeneen liveurs yi kulluhum yeneen activistes yi yéen ñëpp ñi ma limul kontaan naa lool ci yéen kontaan naa ci liggéey bi ngeen liggéey ci Facebook bi liggéey bi ngeen liggéey ci YouTube bi liggéey bi ngeen liggéey TikTok bi léegi nag la ci des mooy appel la bu may lancer tous les activistes na kenn ku nekk ubbi compte Twitter yéen ñëpp ubbi leen compte Twitter partagé ko ci groupe yi nit ñëpp dem nekk ci Twitter bi fu ñu nekk fu nekk nañu fa fekk ji fu seen fen yendu dëgg fanaan fa fu seen fen fanaan dëgg yendu fa dem leen ubbi ci compte Twitter tous les activistes incha allahu taala maa ngi wax léegi ne leen la ma doon wax démb ci rupture yow mi nga xam ne ndaw nga bi ñu yebal ngay sànni xeer yow mi ndaw bi ñu yebal ngay saaga ci internet bi yow mi ndaw bi ñuy puus ngay wut ay faux compte di saaga Macky Sall ndax wax nañ la ni président Macky Sall moo revaloriser pension à la retraite yi suñu maam yeeg suñu baay yi suñu yaay yi nga xam ni ñii ay 6000 lañ doon fayeeku ñii ay 8000 ñii ay 18000 ndax ñoom ñi nga xam ni ñoo leen di sànniloo ay xeer parce que réew mi doxul ndax wax nañ leen ni président Macky Sall ci sécurité sociale ci biir PSE ci li ñëwee sécurité sociale ndax wax nañ leen ni président Macky Sall moo revaloriser salaire u à la retraite yi paa yi fayeeku à la retraite yëpp kulluhum Macky Sall defaraat na ko yokkal leen revaloriser ko ba ci policiers yi ñu raje woon loolu xale du ko fekke policiers yi ñu raje woon jamonoy Abdou Diouf ñu baleen fa ñafe di ñaxtu président Macky Sall moo revaloriser seeni salaire seeni pension retraite daal di créer li ñuy woowee régime complémentaire bu à la retraite yi wuta créer li nga xam mooy direction des pensions sécurité sociale ci travailleurs privés yi lu musul am ndax wax nañ ne président Macky Sall moo def loolu kon yow paa bi toog sa biir kër yow sama yaay bi toog sa biir kër wax leen seen doom yi ne leen ni wax leen seen doom yi seen sët yi ne leen ni lu fi mësul am président Macky Sall moo ko def mooy ba mu ñëwee à la retraite yëpp la jël yokkal leen ndax fa la yem déedéet fàttaliku leen démb ba muy ñëw 2012 plateforme revendicative bu enseignant yi 2009 la tàmbali 2010 nguuru Abdoulaye Wade commencé suux parce que nag dafa yel ñu koy rappeler suñu waa ji ceddo bi ndaanaan bi guerrier bi son excellence le président Macky Sall 2004 la ñëw nekk premier ministre Abdoulaye Wade nee na il est calme Abdoulaye Wade nee na il est serein Abdoulaye Wade nee na yaru na teey na waaye tamit nag il est efficace Macky Sall doon waxal nee na ak moom sama projet yëpp daañ tàmbali 2004 mu ànd ak ñam àndal ñu mel ni ñoom Diène Farba ñu mel ni ñoom Boun Abdallah seen cercle boobu ñu créé woon 2004 2005 sénégalais yi tàmbalee gis ndaraan yi ñuy xotti yoon yi caterpillar yi mu tàmbalee teg li nga xamante ni moom mooy vision président Macky Sall 2005 2006 ba 2007 mu def investiture parti bi dem nekk directeur de campagne dem gagner élection yi dem assemblée nationale 2008 ñu xeex ko fa mu bàyyeekoo fa 2009 mu dem premier chute Ablaye Wade ci ay élection 2009 la tàmbali ci élection locale ya président Macky Sall dem góorgóorlu 2012 mu ñëw jël nguur gi 2008 bi muy bàyyi ba 2012 ni Ablaye Wade di ñëwee kenn mënatul def dara courant bi di coupé gaz amatul enseignants yi di grève quantum horaire bi catastrophique école yi catastrophique xale yi jàngatunu loolu yépp président Macky Sall ba muy ñëw au pouvoir loolu la fekk ay tali yu dagg ay yoon yu dagg tension sociale syndicat yi di grève courant bi di coupé doo am gaz niki noonu loo laal góom la woon ndax wax nañ leen ni kii ñuy wax ni dañu war a opter pour la continuité pour moom pas pour la rupture ndax wax nañ ba mu ñëwee 2009 fekk enseignants yi di grève
tomb yi ñu doon grève nekkoon ñeent fukk ak juróom wala lu ko teg wala lu gën a yées tuuti mu ñaan leen ndax wax nañ leen ni diggante 2012 ba ren jii nii ñu génn daaw ndax wax nañ leen ni lépp li nga xam ne ay ponk la woon yu nekkoon ci revendication enseignants yi la totale lépp la dindi lépp la satisfaire indemnité de logement ya revalorisation salaire ya yokkal leen lu kenn mës ta yokk ci àdduna fexe ba ñoom ñëpp ñi nga xam ni am nañ diplôme professionnel muy CAP muy CAP ci élémentaire bi mu yeneen diplôme supérieur yi képp koo xam ne am nga ko la ngay jàllee ci say grade ak ay échelon mu gaaw waaye aussi lañ ngay fayee aussi nga nekk loo xam dañ koo yëg loolu président Macky Sall la loolu président Macky Sall la ndax yow étudiant bii ñuy wax nga naan génnal taal ak génnal tëgg ay bool ak génnal def nangam sangam est-ce que wax nañ président Macky Sall di ñëw capacité d'accueil suñu université yi ñaata lal la woon pavillon yi nu mu meloon université nu mu meloon muy Cheikh Anta Diop muy Gaston Berger mu ñëw pour régler problème capacité d'accueil yi mu ubbi yeneen université yu bees fekk ne 1960 la ñu am indépendance ba 2012 bi muy ñëw di jël pouvoir université yu mag ñaar lañ ci am muy Cheikh Anta Diop ak nga xamante ni moom mooy université UGB à part cela Ablaye Wade ñun yàlla na yàlla guddal fanam may ko wérle moom ak njabootam muy les libéraux waaye Ablaye Wade lu mu nekk ndaanaan ay CROUS la fi bàyyi centre régional la fi bàyyi Macky Sall ñëw indi ay université yu bees ci diiru 58 ans laa wax maanaam diggante 1960 ba 2012 52 ans ñaari université diggante 2012 ba 2018 ba 2022 du moins 10 ans Macky Sall romb na Senghor romb Abdou Diouf romb Ablaye Wade ñu ngi nekk ci ay 5 universités ak 6 donc ndaw yi ngeen di génne wax leen ni waa ji lii la fi def ma kon ne yéen toujours ci li nga xamante ni moom mooy mbirum tali yi maa lañ koy wax démb diggante 2000 ba 2011 1578 kilomètres lañu am boo koy xamee par at danga naan diggante 2000 ba 2011 131 kilomètres par an la moom Macky Sall diggante 2012 ak 2021 2526 kilomètres soit 252,6 kilomètres par année xam nga ne ko kon double la nga jël li nga xamante ni mooy kilomètre autoroute 32 kilomètres mooy diggante 2000 ak 2011 32 kilomètres maa ngi jox chiffre yoo xam ni mise à jour ma ko sax parce que yokku na 2000 2011 32 kilomètres 2012 2021 189 kilomètres jëlal 32 ak 189 nga xool def leen la différence 2000 2011 32 kilomètres 2012 2021 189 kilomètres maanaam multiplié par 6 nga dem ci piste yi 2000 2011 5000 kilomètres de piste rurale lañ def 2012 2021 6673 kilomètres de piste puissance électrique installée 2000 ba 2011 ñu ngi nekkoon 573 mégawatts 573 mégawatts 2012 2021 loolu damay te concentré quoi 2012 2021 ñu ngi nekk ci 1616,41 mégawatts c'est-à-dire puissance électrique installée 573 mégawatts la diggante 2000 ak 2011 2012 2021 ñu ngi nekk ci 1616,41 mégawatts ñu dem ci électrification rurale village yi 2000 ba 2011 ñu ngi nekkoon ci 1098 villages 2012 2021 ñu ngi nekk ci 2202 villages doublé pont 11 ponts 2000 2011 2012 2021 ñu ngi nekk ci 20 ponts à 2 ponts par année en un laps de temps kan moo mën a taxaw ni président Macky Sall lii président Macky Sall laa maintenant yéen ñëpp defe naa déglu ngeen dof yi ñu waxati li tax ma tiitlee sama live du gudd day
ne leen Pastef s'agite, leur leader erre, les militants s'affolent, le déclin s'annonce. wax naa leen démb suñu point bi nga xam ne ñu waxtaane mooy nit ñëpp dégg ngeen saaga nit dof yi ñëpp mais nag tey dama si tayal dama ko bëgg teg su kilifa yi ñuy déglu yan genre nit lañu amal affaire yan genre nit lañu amal affaire. déggu leen maa ngi jégalu mag ñi may déglu nag. ci mooy bu ngeen sañoon ngeen gis tey Ousmane Sonko ci kaso bi amul leen beneen bëgg-bëgg da nga ko ragal da nga ko tàppi te wax ki gën a ndaw ci yéen gis na la vérité lii mu feeñ ci ay bëtam ngeen di duur la ko dajale réew moo xam ne faalewul ndey yi sax loi yi tëgg fa da ko faalewul ko ñu jàpp ay histoire de viol ñu jàpp ay nit yoo xamante si ni xoolal certificat médical nee na amul ndey viol amul rapport kenn teeru ko il y a 3 jours dossier boobu bu passé gendarmerie affaire u dëccaw ndeyam na d'autre justice waaye kenn mu kat waaye maa ngi jégalu mais dama ni juste dossier bu mel noonu boo xam ne témoin yëpp à décharge la ñu dem ba ci gynécologue bi ñu toppoo ndey gynécologue bi di ko saaga di ko menacer de mort di toj këram man ko changer certificat médical bi fenal duulal mais loolu mooy lan ci moom réew lay am te doxaat ñu ndeyu ñi woowoon nu tudd ñi woowoon gynécologue bi la moo tax woowuñu seen ndey leneen li ngeen def nii dans une enquête criminelle. ñii ngeen bëgg changer Macky Sall tegaluma leen Mollah Morgun de saaga ndey yi fi saaga ndey président Macky Sall tegaluma leen ko de tegaluma leen Moussa Camara saaga ndey yi fi saaga ndey Cheikhul Khadim saaga ko nu mu tudd sax Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy saaga kilifa diine yëpp tegaluma leen li Mollah Morgun wax xalif généraux yi de tegaluma leen yooyu yëpp mais tegaluma leen Ousmane Sonko ci boppam ay fenam 2018 ba 2022 mais mbir mi ma bëgg dimbali xale yi Pastef yi ñi nga xam dañ leen maanaam xam nga Pastef ñetti xeet la wax naa leen ko démb xeet bi jiitu mooy caga ji nga xam ni ñoom dañoo bokk jikko ak Ousmane Sonko loolu mooy picc yi ñu doon dunk ñooy naawandoo mu am politiciens yoo xam ni seen yaakaar dafa tas ci politique mooy frustré yi beneen loo bi nag mooy loowu dof yi mooy ay nit dof ak ay ñoom Mollah Morgun ak ay Ousmane Tounkara xeet googu noonu ñooy loowu dof yi duñu xalaat allergique à la réflexion amuñu intelligence amuñu vécu parce que nit dof bëgg wax ñaari wax gis nga diir bi nga nekkee Europe ak sa gangu lugatuwaa yooyu mooy ba nga nobee tubaab bi demoon ci moom pour am ay këyit li ma lay wax 2013 la ba ngay daw di ñëw Sénégal dem ci benn paa bu sant Diouf fii Touba ci ginnaaw Touba dinaa ci ñëw foofu paa bi gaañu la 2014 la gaañu am na mbër mu siiw bu dëkk Parcelles paa bi sëriñam la woon ba ngay yóbbu photocopie tubaab bi pour paa bi job ko pour boo delloo nga am ay këyit fan mu joo dellu parce que passeport ñëpp xam nañ ne baaxul na nga demee baaxul xol yu bon yooyu mécontentement yooyu noonu moo leen topp ngeen jékki-jékki juddu rek mer ñii saaga Macky Sall ñëpp laa wax de mooy xool leen ko ci kër yi ñi bokk Pastef da ngeen leen di xool carte bi ngeen dëkk ñi dañoo xëy rek mer te doo xam lan lañ mer amaana maanaam juddoo xam nga li ñuy wax ni des fois dafay am ñoo xam dañuy juddu rek seen xol jeex ku ñu xool jéppi la ku ñu xool mere la li psychologue di woowee le manque vécu maanaam dañuy gis nit ki nekk ci benn affaire ñu ne kii lim doon waru ko doon foo far wallaahi la si dee xool foo far ñu far fa ca des pourquoi parce que du Macky Sall du régime Macky Sall mais yow yaa leen déranger au fait benn ci waa Pastef
beneen loowu dof yi mooy dof yi nga xamante ni mënuñoo wax français bu jub mënuñoo lire français bu jub lu nit bind ñu ne ak saa ñooñu ñooy déglu Bara Ndiaye garabu parce que bu ñu toogee ci réew mi ba naan Bara Ndiaye moo war a def analyse de l'actualité politique économique boobaa réew moomu alaku nanu parce que loolu la Socrate doon xeex au fait chez les sophistes c'est-à-dire que voilà c'est-à-dire ñiy toog ci jotaay yi les alim min kulli fànn c'est-à-dire ñi nga xam ni xam nañ lépp jotaay boo dem fekk ko fa nag loo wax ñu ne la xam nañ ko te mënuñoo bind seen tur ci arabe mënuñu koo bind ci français Bara jox leen koo këyit arabe nga ne ko bindal arabe wala mu bind français. Quand on veut analyser quelque chose, comment on peut demander à un étudiant, à un élève, de faire le commentaire d'un texte alors qu'il ne sait pas lire le texte? C'est-à-dire, quand on doit faire le commentaire d'une actualité, quand on doit faire l'analyse d'une actualité, mais on va faire tamit. Quand on analyse, on est à équidistant de ce qu'on analyse. Une analyse doit être toujours objective. Surtout lorsque l'analyse doit être fournie à une masse ou bien à la population. Ça veut dire que l'autre faut grave. Mais Bara est béni par qui? Bara est béni par Walfadjri. Bien Hamni, j'aurais pu dire que Walfadjri veut prendre la place de la radio des 1000 collines. Agnan Tilo Bobo, Dame un frustré, un syndicaliste frustré, qu'on a maintenu, faut dem. Ci élection de représentativité yaa jël daare foo dem yaa jël ndaare avancement zéro maanaam syndicat daam bii passé nii avancement enseignant yi zéro parce que tanu leen amul xam-xam bi mu koy defee il ne le sait pas maintenant loolu yëpp bu amee ngeen ne procès du am parce que ci loolu lañ taxaw loolu moo indi ma ne Pastef s'agite. Mais dama bëgg ngeen dellu ginnaaw xool ba ñuy commencé dossier bi ba muy door a tàmbali yéen da ngeen ne woon waa ji demu fa musul dem xamu fa Bassirou Diomaye Ousmane Sonko première publication Maître Tall kaamil la yóbbu waat Kéwoulo moom chaise la teg ne waa ji daa toog ci loolu ngeen tàmbale dara amul ba mu yàgg ngeen jékki-jékki dem ci mbëslu faju maanaam léegi nangu ngeen ne waa ji dem na parce que moo ko wax kon léegi ba El Malick Ndiaye doon wax ni gëm naa ni sax ndaw si borom salon bi ci diir bi la bokk boobu ñu ngi situé au fait comment étayer la thèse du complot ils étaient en train de chercher dafa mel ni comme un étudiant devant sa dissertation qui va à la recherche des idées. Quelles que soient les idées, après maintenant tu ranges les idées. Tu écartes, tu prends après tu ordonnes. C'est la même chose que dans l'affaire Sweet Body. Dans le tas, ils ont émis des hypothèses. Hypothèses de, comment dirais-je, voilà, hypothèse ministre de l'Intérieur, Diolyan, président Macky Sall, Serigne Bassirou Gueye, toutes ces hypothèses l'ont démarré pour étayer la thèse du complot. Mais ils ont été incapables de déterminer, voilà, comment le complot a-t-il eu lieu. Était-ce avant les faits ou bien après les faits ou au moment des faits? Dans le complot de 2020, parce que plante bi de plante bi courant début 2020 jusqu'au 2 février. C'est courant 2020 jusqu'au 2 février. Donc, pour qu'un avocat puisse plaider la thèse du complot, il faut établir le complot depuis 2020. Depuis qu'avant Ousmane Sonko, ils sont incapables de le faire. Voilà, maintenant, pendant une année, Ousmane Sonko est dans la recherche des gens qui ont complot. Après, il procède, procéder par élimination. Après, on élimine Antoine Diome. Après, on élimine Macky Sall. Après, on élimine Béli Silla.
après on élimine ba keroog nag nga xam ni jot nañu Mamour Diallo ak Ahmed Sidi Mbaye ak ñu demee noonu ñu cramponné wu ci loolu mais jusqu'à présent Ousmane Sonko ne peut pas dire comment Mamour Diallo l'a piégé ou bien a comploté contre lui. Après ñu dem wuti benn rapport de la gendarmerie. Quand la gendarmerie fait un rapport, le rapport se situe après l'enquête qui a été faite par la gendarmerie, particulièrement par le capitaine Touré. Donc, concernant le rapport, les avocats savent qu'ils ne peuvent pas plaider le complot à partir de ce rapport de gendarmerie, car sachant que ce rapport est postérieur des faits. C'est-à-dire qu'au fait du moins. C'est-à-dire que c'est après les faits, pas avant. Donc, Manginé continue de voir jusqu'au moment où nous créons thèse ou complot. Nous donc Ousmane Sonko d'abord Damoufa, ensuite il sort pour vous dire que Nam Dem Nafa, mais massacre thérapeutique la def. Pour le temps après, tous les Sénégalais, et puis de conscience, et puis de justice du moins, doués de conscience, intelligents, savent que Ousmane Sonko donc dem na ci salon ba xam na xale bu jigéen bi, mais malheureusement il pourrait ne pas y avoir de viol, mais contact sexuel, pénétration ou perforation, cela dépend. Ça le tribunal ne règle. En tout cas, Adji a dit que c'est Ousmane qui l'a perforé. Voilà. Maintenant, jusqu'au moment où Ndeye Khady Ndiaye fut convoqué par le juge Maham Diallo, audition. Avant l'audition de Ndeye Khady Ndiaye, vous avez fait fàttaliku, vous avez fait tagal. Parce que, il est mom. mais dafay am loo xam ne bu nekkee dañ Ndeye Khady Ndiaye sénégalais yëpp xam nañ ko ndaxte ci coowul Ousmane Sonko bi moom lañ wax ne moom salon de beauté Sweet Beauté mu mel ni dafa am ay wuyu yu la kar ci yoonu Kaolack bi encagoulé wu ba pare nag nangu sa téléphone def la ay menaces est-ce que mën nga ñu nettaliwaat histoire bi yëpp nan la demee. Pape Alé Niang man lay ziare bu baax di la remercier loolu expliqué Sénégalais ba pare ñu xam lu muy dund dafa am sama benn élève bu nekkoon Sweet Beauté ñu koy wax déggu leen Casamance la dëkk dama ko boole woon ak Sonko mu di ko maase Fatou boobu problème bi muy am mi ngi ko fekk Casamance bu mu ñëwee mu wax ma ne ma man de damaa bëgg a tijji institut Nord Foire ma ne ko mu ne ma waaw bu mu tijjee institut bi Nord Foire di liggéey ba tàyyi julli gi am benn waay bu nekk Suisse kooku su ma déggee dina xam bu baax li may wax mu defaroon ma benn kañot licc bu ma defaree kañot bi nekk 220,000 CFA léegi waa licc di ko laaj ay pièces di ko laaj lii ba mu mujj gi mu wax licc envoyé message licc ne leen ñi nga xam ne ñoo dugaloon si kañot bi delloo leen seen xaalis ñooñu noonu samay ami lañu woon pour ñu ma jox ma xaalis bi ma jox ko Ndeye Khady Ndiaye léegi li ci jël xaalis bi delloo ko Madou Diop boobu noonu bu nga delloowee xaalis bi mu jox ko benn xaritam bu ñuy wax Ousmane Coulibaly la sant mu ñëw Sénégal si julli tabaski gi bu mu ñëwee mu woo ma téléphone dama xaalis bi lu may def ba jox la ko ma ne ko man de damaa siburu sama jëkkër dafa siburu te bu dul loolu tamit fu ma dëkk dafa sori ak fi nga nekk
mais am na sama benn xarit bi ñu wax Fatou bu nekk Nord Foire wóolu naa ko trop pour ma jox la ko nga joxal ma ko xaalis bi mu ne ma nañ jëpp demee man ko amul problème nga jël numéro Fatou ma transféré ko kooku noonu muy Ousmane Coulibaly boobu xam naa ne su ma déggee dina confirmer bu baax li may wax léegi bi ma jëlee numéro bi ma jox ko Ousmane woo Fatou ñu dajee ñoom ñaar mu yëkkati 200 000 jox ko bu mu ko joxee 200 000 après jox naa lépp 320 000 la su ma juumul mu dellu ko woowaat téléphone na ko am na ñeneen ñu dugalaat des na 20 000 francs Fatou woo ma ne ma waa ji da joxaat na ma yeneen 20 000 ne parce que dafa am ne copain am bu yéex a dugal xaalis ma ne ko mënuma waaw léegi xaalis boobu may jàllantu ak Fatou man ndeke man ñu ngi topp samay trace topp li may def topp li may wax topp li may dund démb am ay policiers yu woo Fatou ne ko sa cabine boobu nga nekk ndax Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom papier yi lañ soxla Fatou nag instant bi tiit na ne day tëj institut parce que moom bëgg benn problème léegi woo na ma sax di jooyaat encore. voilà balaa muy ñëw téléphone bi ñu sàcc nee na moo boole Fatou ak Ousmane Sonko mu koy maase kon gis ngeen ni Ousmane Sonko est habitué des salons des lupanards parce que rappelons-le bien Ndeye Khady Ndiaye est née à Dramé Escale déglu leen baax li may wax Ndeye Khady Ndiaye Boye la juddoo Boye dëkk bu ñuy wooyee Boye la juddoo ba mu juddoo Boye mi ngi jàng diggante Boye ak Dramé Escale fa la jàngee ba mu jàngee xam nga classe goli la yem yeggu fa sax ñu dàq ko ba loolu amee mu ndawtu jànqatu mooy wax mooy dund xale bu jigéen bañ may ku ñuy wooye Ibrahima Sène wan naa leen fi carte d'identité Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ak man fii sama biir ne parce que li muy wax ay liggéey yu demee noonu day fen maa ngi ciy ñëw tàmbali bi laa andi indil quoi tàmbali bi demandé bi problème seen fen parce que live bi moom fii ak ay fan semaine bi ci loolu laa wax reprendre les faits ñu may ko jëkkër bu ñuy wooye Ibrahima Sène libraire yi la yor mais dafa nekkoon en même temps courtier bu mësaan dem Arabie Saoudite di ñibbisi de yaa dañ ko yóbbante or di ngeen gis benn photo Ndeye Khady Ndiaye bu ne woon dem na Màkka Ndeye Khady Ndiaye demul Màkka maanaam dem na Màkka mais ajiwul jëkkëram moo ko yóbbaale woon te dana faral dem foofu maintenant ba mi ngi dem Ibrahima Sène mi ngi dëkkoon Kër Mandongo ñu dëkk Kër Madiabel xam nañ Kër Mandongo fa la Ndeye Khady Ndiaye sëyi woon mu am feebu garaaw bu fa am ba keroog muy jógee di daw Dramé diggante Dramé Escale ak Kër Mandongo Ndeye Khady dina leen wax lan moo fa xew wala ay mbokkam wax leen en tout cas dàqante bi moom taloon na la tax ñu dàq ko ca maison communautaire ba mu tàmbalee daw maison communautaire ba daw ñibbi Kër Mandongo coow li bëri foofu jëkkër ji jël ko indi ko fii Cambérène 2 mu dëkk fi li ma leen di wax nii 2013 ba 2015 Ndeye Khady Ndiaye ngi fii Cambérène 2 di sëy comme jëkkër di doon dem ak ñëw coow li bari ñu may ko baat 2015 mu génn foofu dem booru Grand Yoff fee loué fa diggante 2015 ba 2017 Ndeye Khady Ndiaye mii ngeen def ku sell ki diggante 2015 ba 2017 lim fa liggéey buñ ko yebbi woon ci kanamu sénégalais yi dana mel ni cere ju ënn 2017 Ndeye Khady Ndiaye am na mag bu ñuy wooyee Biige moo nekkoon fële boo route des aéroports boo remercié bi yaa ngi jëm ca kaw Biige moo ko jëloon mu nekk salon fa la Ndeye Khady Ndiaye jàngee massage mu am problème ak sœur bi ba am problème ak sœur bi maintenant mu bàyyeekoo foofu parce que sœur bi massage aada lay def dàmp kooku moom doo ko dégg ci problème parce que massage dàmp lay def yem ci mais est-ce que Ndeye Khady mbirum finition massage complet yi nga xam ni Ousmane mu salte bi
ku bon ki xaj bu dee ginnaaw ba moom lu bon rek lay wër ba Ndeye Khady Ndiaye bàyyeekoo foofu ma nga nekk ci booru Onomo fii route des aéroports bu nekkee da nga bàyyeekoo aéroport di ñëw Onomo droite lay féete avant nga yegg Onomo am na benn boutique Samsung étage bi ko tiim maanaam ci kaw am na di ngeen fa seen ñu def Samsung ci kaw am benn genre climatiseur bu nekk foofu fa la Ndeye Khady Ndiaye njëkk am salon de massage maa ngi ñëw ci fanam ñu fen léegi kanam papa la ñaar foofu dem ba xat foofu benn paa bu ñu doon wooyee paa cuun la cuun su ma juumul cuun paa càndum astafurlah càndum paa càndum moo léewoon Ndeye Khady Ndiaye journalièrement 15 000 francs daan fay chaque jour 15 000 francs mu dem ba affaire yi dox li muy wooyee liggi au fait day fen benn waay bu dëkk daanaka fi mu dëkk moom benn waayam moo ko lebal xaalis 2 mois et demi pour mu dem boo démarré Nord Foire jël tali waali wala nga jël tali nag bi nga dem ba mbëkk pharmacie xandaar kër gi Ndeye Khady Ndiaye loolu moo nekk à droite étage la marron ku dem fekk ko fa la loué donc Ouest Foire du moins Ouest Foire safula donc fa la loué fa appartement ca kaw ñeneen dem fa mu nekk di ko fekk foofu boobu ba léegi tuddagul Sweet Body Spa pharmacie xandaar la Ndeye Khady Ndiaye bàyyeekoo donc ubbi beneen pharmacie ubbi beneen salon de beauté Nord Foire diggante Auchan ba ak Brioche Dorée ba fa ngay jaar Ousmane Sonko am na militant bu nekk boor boobu bu siiw jàll na député dafa la sant saa yu masaan di ñëw foofu la kiyaa nekkoon saa yu masaan di ñëw ci dafe ndax daan jaar kiyaa ba pare doo dem foofu en tout cas Ousmane Sonko xam na boor boobu Fatou mii nag muy wax au fait ba Ndeye Khady amee salon Ouest Foire Nord Foire après ci la ubbi Sweet Body Spa Sacré-Cœur Fatou moom muy wax moo fa jiitu benn Fatou moo fa jiitu kooku daa bàyyi beneen Fatou ñëw Fatou moom la Adji Sarr remplacé 2020 du moins fin 2019 début 2020 Fatou moom la moom xam nga comme guerrière la comme nandite la day am ay affectation day am ay permutation comme te kii la yor voilà donc ñu affecté Fatou moomu deuxième Fatou bi parce que premier Fatou daa bàyyi deuxième Fatou bi ci lañ ko affecté mu jugee Sacré-Cœur 3 Sweet Body Spa dellu Nord Foire parce que après Ndeye Khady Ndiaye dafa bàyyeekoo pharmacie xandaar ñëw ginnaaw fédération française sénégalaise de football am na état bu ñuul bu fa nekk magam moo ko moom day jaay oto magam moo ko mu jox foofu noonu mu luwee fa mu dëgg fa da ko luwee woon sax fa la doon defee massage am Fatou dem foofu en de même que Nénégalais donc Ndeye Khady am na Fifi Ndeye Khady am na Nénégalais Ndeye Khady am na kiyaa bàyyi woon na parce dañ ko jàpp tëj ko ci ay massage érotique ak yu demee noonu tëdd na 15 jours daanaka ak lu topp Ousmane Sonko ko fayal ñu génn ko na ko génn mu weddi ko moom la Mame Mbaye Niang doon wax bu njëkk ba 2019 effet yooyu ça s'est passé en 2019 Fatou moomu Fifi moomu ginnaaw ba moom Ndeye Khady Ndiaye moo ko tudd ci procès verbal bi gendarme yi woo ko parce que moom Ndeye Khady Ndiaye moo ko tudd ci biir procès verbal bi liir leen ko bu baax a baax moo ne avant Adji Sarr amoon na ko tudd Fatou bàyyi beneen Fatou ñëwaat ba enquête bi démarré nag ba ñu commencé woote waxoon naa leen fi ne au-delà de Adji Sarr au-delà de Aïssata Ba au-delà de Ndeye Khady Ndiaye le juge d'instruction déglu na lu war a man ñetti xale yu jigéen ay masseuses lañu ñett ñoo xam ne wax nañu nan la Sweet Body Spa mel le centre médico-social de Ousmane Sonko string Ousmane mu sell mi ñi ko doon maase string lañ doon sol 2 pièces moom moo sell de 2 pièces yàlla wax la ni
ñi sell ñi ñu sell ñi yàlla dana wax benn wax bu am solo wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ñu sàgg seen xef bul jege njaaloo seen Ousmane mu sell mi ñi ko doon maase soutien gorge ak strip dañ doon sol bu dee massage américain la bu dee massage sénégalais xaw ma jal ngeen koy xaw ma bin ak sër bu gàtt ak soutien gorge Ousmane mu sell mi ñoo ko tiim ñaari xale yu jigéen ay xale yu jigéen tiim la yow góor nga nekk góor ba wan àdduna bi yëpp ne yow góor nga taawloo ci wane ne góor nga Cees xam nañ ko waa Cees xam nañ ne wan nga leen ni góor nga parce que noonu nga taawloo yow ligne de défense doo taxaw mukk ci ginnaaw ligne bi rek corona discipline rek piip yëkkati loxo bi au jour rek parce que noonu nga mel ku bon nga ñu naan ku sell nga Ousmane Sonko mooy attaquant yooyu nga xam ni au fait ligne défense bu taxawee xam nga boo génnee ligne défense balaa bal ñu koy dóor balaa imaam di dóor wa salaamun alal mursaliina boo rombee défense bi boo rombee défense bal bu la fa fekk arbitre day yëkkati loxo bi hors jeu Ousmane sëy ni yëkkati loxo kenn mënu koo lim nu mu toll kon ñun xam nañ ne góor nga on sait que tu es un homme waaw nag ginnaaw ba góor nga Adji Sarr gis ngeen bindam yàlla na yàlla musal seytaane parce que seytaane moo dugal Ousmane Sonko ci loolu nday xadee ko wax léegi Fatou laa ko njëkk booleel mu koy marché donc avant Adji loxo yi da loxo xale bu jigéen tàmm na nabbee seen Ousmane mu sell mi defeetul dara néew buy dox la cadavre donc ñaa ñi ko tiim au fait xale yu jigéen yooyu léeg-léeg bu fekkee ni dañuy defal massage sensuel sénégalais ou bien massage sensuel américain la ñuy sol soutien-gorge sol soit sol string ngeen baal ma ci wax ji wala sër bu ndaw ak ay jaljali bu nekkee massage body la nag mooy naka ndeyam jure yow na la sa ndey xadi jure maanaam noonu ngeen di mel moom mooy ku sell ki moom moo demoon bërëb yooyu tëdd ñii ak maanaam body loolu la nuuru nag mooy musiba ma nuuru mooy le massage se fait par le sexe voilà la thérapie dont parle Ousmane Sonko certes c'est de la thérapie moom loolu moo am ci biir salon de massage yi loolu moo amoon Sweet Beauty Spa vous l'avez vu sur Facebook vous l'avez vu partout de jeunes filles charmantes en thérapie qu'est-ce que le charme a à voir avec la médecine le charme d'habitude sax boo ma saan dem école xale yu jigéen def série scientifique yépp macha allah ngeen baal ma mais daaw ñu mel noonu daaw ñu am taar jàng rek la ñuy taw qu'est-ce que la médecine a à voir avec le charme on te dit de jeunes filles charmantes vous attendez jacuzzi dans une ambiance de rêve nga ñëw ñu taal sondel fay lamp yi ba léegi yéen a ngi jàpp ne seen waa ji ku sell la fay lamp yi Ousmane fii zulumati salon Sweet Beauty il est là-dedans on ferme la lumière on ferme la porte on allume les bougies on éteint les lampes yu leer nañ xale yu jigéen toog def yara mu neen wala 2 pièces tegal la jacuzzi ndox mu tàng taxaw tiim la tegal la musique bu douce nag nga ne yow ba léegi ngeen ne yéen ba léegi ku sell la ñooñu tiim la jàpp sa yaram bi def ca la leen neex doolu jébbal aada moo tax Ousmane ses jabar mënuñu kontaan ci yow parce que en rentrant chez toi xam nga nuñ koy wax tey sax am na genre fruit yooyu nga xam ni bu max duggee ci biir lekk ko boo bësee rek mu toj
Ousmane buy ñibbi cadavre ambulant lay doon parce que fekk na xale yi tribord babord devant comme derrière xale yu bon soxor yebbi ko maam dañ koy yebbi il rentre comme ça ci ay jabaram bu demee violence lay mottali ko chez lui parce que fekk na mu jaar ci bërëb yee ba pare loolu la Ndeye Khady Ndiaye bëgg wax on continue. mu ne am kenn ku ko woo du ma tudd turam si biir central bi ne ko cabine bi dañ ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom dañ ne Ndeye Khady Ndiaye moom cabine bi dañoo bëgg nga présenté papier ñu xam ne Ndeye Khady Ndiaye moomu papier bi moom institut mu ne Ndeye Khady Ndiaye moomu institut bi ñu dellu ko waxaat ne ko Ndeye Khady Ndiaye ñëw na sa buntu salon ak jëkkëram te loolu démb la man ma xam ne ñu ngi topp samay trace démb bi ma demee. si yéen koy déglu woo nañ la laaj la këyit bu dee yaa ko moom jox leen këyit bi wiiri bii pour lan la Ndeye Khady Ndiaye ban nit lañuy enquête Sénégal duñ la mettre sur écoute ah on doit te mettre sur écoute yow parce que jinne la pareegul ma mu muuroo laa pare ci moom. fay ne lu mu tudd sax Sacré-Cœur damaa demoon foofu noonu pour defar sama bopp doom bi ma fa jógee ko ma ñëw range samay bagage maag sama jëkkër jëm si kaw nag benn waay bu gaañoo benn paa bu gaañoo ñëw di ko jàll si maag ak sama jëkkër bu ñëwee ba si yoon bi ay bandi ñoo ni kar maa ngi nii damaa tiit yoon bi sama jëkkër doon jënd ndox di ma jox ba ma yegg si ni ma Ndeye Khady Ndiaye sa téléphone iPhone bi ne génnaa lañ soxla téléphone bi lu ñu wër ma yëkkati téléphone bi simplement ñu jël seen kanam ñu masque ko parce que Ibrahima boobu góor la mais mënu réagir parce que ay ñetti ponkal taxaw la tiim la téye ay ngàndaay nga téléphone lañ soxla ma ne ko Ibrahima mu ne ma finalement ma ne ko non mu ne ma jox leen téléphone bi ma yëkkati téléphone bi teg ko seen loxo ñu dem ñu dawal suñu oto buñ demee ba si yoon bi suñ bëri bi dana crevé waat maag Ibrahima ak sama jëkkër ak sama ñaari doom yi ndaw yi bu bëri bi crevé mu topp àll bi di dem ñu taxaw ci digg àll bi benn waaye moo ñu fekk foofu dimbali ñu léegi la coupé ak man moo sëgg suufu oto bi defaral ñu oto bi ñu ñëw ba Kaolack mooy li ñuy jiitu mu topp si kaw bu ñu ñëwee ba Kaolack mu jënd ñu oto mu jël ñu pono léegi nag man Ndeye Khady Ndiaye nag sonn naa man Sénégalais yéen Sénégalais yéen laay waxal sonn naa dee naa taay naa man ubbeeguma institut nañ bàyyi jàmbur mu liggéeyam kooku noonu xaalis bu may jox nit moo ma ko may ma boole ko ak moom bàyyi leen jàmbur mu liggéeyam. dégg nga au début xam nga waxul woon lii ne nit moo ko may xaalis bi mu jox ko ndaw si pour mu ubbi salon benn ñaar mooy gis nga ba mu yeggee Kaolack ba mu yeggee ci dëj ba ku ñu agressé guddi nga dem ba yegg li nga war a njëkk def mooy nga wax ko say mbokk ñoom ay mbokkam dañ ko dégg ci rajo bi laaj ko mu ne ankay démb ba may ñëw la waxu leen ko ñaar bi mooy est-ce que ba léegi Ndeye Khady Ndiaye wax leen ne porte na plainte contre X téléphone iPhone bu ñu sàcc moo pono Ousmane Sonko ba mu doon wax fayee ci place bi ñu doon marché ba naan saboté nañ at ku attenter sa vie moom ak Alfousseyni Gaye c'est-à-dire ils ont la manie de manipuler ci yu mel noonu Alfousseyni Gaye nee na dañ koy topp di ko menacer qui porte plainte contre X Ousmane Sonko ne dañoo saboté ay écrou otom ba léegi plaintul wanu leen ko Ndeye Khady Ndiaye on t'agresse la nuit pour attenter à ta vie tu ne portes pas plainte tu n'en fais pas part à ta famille mooy am na ba enquête bi amee li tax mu woo Pape Alé Niang am na élément yu ñu doon jéem a sànni jouer film bu mel noonu c'est-à-dire scénario la mais lu ngeen ay du ngeen gën a ay takku der yi moo tax Mbaye Wëndeelu moom dégg naa ma nga Tuubaa mi ngi waajal ne meeku tuuram ginnaaw ba activiste yi ñu ngi saaga Mbaye moom ma nga Tuubaa fa Daaru Muxti di wër au moment où Nathalie Yamb telle une abeille en rue daw na moom ñëw Sénégal danga xamal ñaar le Sénégal n'a pas besoin d'une femme déclarée persona non grata en France, d'une pauvre activiste à la recherche d'hommes
yoo xamante ni amaan la muy wut moo ko xam fii réewum Sénégal la liñ fiy wax nanga ko xam liñ fiy dox nanga ko xam boo fi jéemee attaque président Macky Sall dañ lay caw loolu def ko sa bopp lu leen neex nag mën ngeen toog fee yàgg beneen dox bi kémi sabaa la xawma lan di fa wax lu leen neex bu leen neexee mais fii réew mi fii Nathalie Yamb la xawma loo doon gis naa ko tey mu dem ci Baye Alla la xawma Baye Alla ne sax ma nga jeex tàkk alla bonni sàngara dolo baaxul ma nga jeex tàkk furi jaam bi moom taxaw ci wetam borom saag ba mu falal teg ci saag bee fees léegi saag ba mu doon lonkoo tegee ne ko ne gaa di léegi yor na mais xool leen photo Pape Alé bi mu ànd ak Guy Marius poche droite bi xool leen la fa nekk ay liaas xaalis la xool leen bu baax a baax c'est-à-dire ku yàgg def xaalis sa poche xam xaalis xam ay liaas nu mu mel xool leen photo Baye Alé bi defe naa ne am naa ko su ma juumul daa ngi publier mais lu ci mën di am mooy Abdou Karim Gueye xurum kazaab nit dof Baye Alé Nathalie Yamb ak Nathalie leneen moo ci yem gis ngeen ni ngeen di jéem a menacer juge Maham Diallo procès bu daree am Ousmane Sonko bu ñu ko daree téye nangam sangam benn waaye sax woo na ma ndeysaan naa man est-ce que parce que Pape Ndiaye nee na bon Pape Ndiaye xam na juge bi Pape Ndiaye Pape Sané xam na Maham Diallo depuis Ziguinchor nangam sangam est-ce que Maham duñ ko tiital nangam sangam man leen sa waay Maham Diallo bu nekkee li mu jàng ci droit yépp dina jox non-lieu koo xamante ni nee nga doo todd ndax Maham Diallo li mu jàng ci droit yépp dina jox non-lieu koo xamante ne def test ADN Maham Diallo li mu def ci droit yépp ndax dina jox non-lieu koo xamante ni maanaam ci question fondamentale amul benn réponse bu mu indi ba pare nag ëbbatiku di leen xas bu fekkee ni Maham li mu jàng ci droit yépp bu dégloo opinion bi na Adji Sarr moo wax nangam war na dégg Adji Sarr ci conférence de presse mu wax leneen li nga problème yooyu moom du ko juger il fait une enquête c'est le tribunal qui va juger de ça Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañuy jàkkaarloo comme ni jàkkaarloo yoon ci biir salon ba te yéen fekkeewu leen ko ñëpp Ousmane di futteeku yow Karim xurum xàq yow nit dof yow ñeneen ñi si activiste yi balay génnee ci moom di ball à des vitesses exponentielles Ousmane tanul leen tanul maanaam tanul Pastef Ousmane monteem en haut nag la lijjanti woon bala wadd nag mu sàgganee ak bànneexu bakkanam sàgganee seen projet yi ngeen ni mu jàkkaarloo woon ak Adji lenn rek moo ci soppeeku cette fois-ci day sol yére sol tubéy Adji sol yére sol tubéy ngeen jàkkaarlu ñu sol yére sol ay tubéy du nekk biir salon de ci biir tribunal lay nekk waaye lañ fay nettali yëpp nag mooy la xewoon lañ fay nettali mooy la xewoon daañu revisiter parce que Ndeye Khady Ndiaye comme ni mu leen ko waxee Ndeye Khady mu sell mi daañu revisiter parce que Ousmane Sonko comme ni ma leen ko waxee Ousmane Sonko bu procès bi defee 15 minutes ma kaala maa ngi ko wax fii procès bu defee 15 minutes laa wax ma kaala ko parce que du wax yéen a fii nekk di ŋànge Sonko du wax wallahi azim du tontu yéen nag ginnaaw ba dañ leen jur ngeen bëgg nekk ay dof bëgg nekk ay asaka nit dof dangaa bëgg dee génnal nga dee kay bul xaar parce que procès dina am wutal fatal léegi dóor sa bopp parce que procès moom di ngeen fa dem la ngeen bañ a dégg ci procès ba nag parce que yéen procès bi leen dérange yëpp nag mooy Adji Ousmane nu mu la sàkkoo loolu ngeen di bañ a dégg maanaam bu juge bi laajee Adji Sarr comment Ousmane Sonko vous a-t-il violé chocolat beeg mante bi mu doon laaj massage plus bi mu doon laaj l'entrée par derrière
l'entrée par devant Ousmane Sonko fu ko neex lay duggee ci tool bi mel ni ko ñu ne yow di dalaa lew loolu ngeen di bañ dégg loolu moo tax ngeen bëgg taal Sénégal yéen kay yéen ñi démarré woon ni dossier bi vide bu nekkee ni gëm ngeen seen bopp bu nekkee ni gëm ngeen Ousmane mu sell mi bu nekkee ni wóolu ngeen Ousmane Sonko mais dem leen procès mooy manière bi gën a gaaw bi Ousmane Sonko mën a nekkaat nit parce que même tey sax bi bu ne woon non lieu li xaar Ousmane Sonko moo pire parce que boobaa il risque de voir vous risquez de voir ces appareils génitaux ci téléphone yi muy feeñ di dem moo xam ndax bifurcation à droite la wala à gauche yéen a xam mais en tout cas yéen dem procès moo leen arrangé parce que am na loo xam ci biir tribunal ba sax lay yem avocat yi gis ko moom mu gis ko aji gis ko avocat aji gis ko amaana ngeen bañ ko gis mais refuser d'aller au procès tey jii bu newoon non lieu sax tey mais aji elle a mille manières de montrer aux Sénégalais que voilà Ousmane Sonko bi ngeen yaakaar bu sell bi ci jacuzzi bi tarxiis a xaw ma noo tarxiis nee na webcam la Mollah Morgun dina leen ump nu mu mel walla dina leen ump vidéo bi ni mu mel dina leen ump mais li ngeen war a bàyyi xel mooy que Adji Sarr réclame un procès public vous fuyez le procès kon kam moo tooñ Adji Sarr réclame un procès public nañ ca dem yéen ngeen yor punkal mu tonn Ousmane Sonko lenn moo manqué ci moom c'est amba ndin di see bul moo manqué ci moom ak xel mi xanaa vous voyez Ousmane Sonko maîtrisard en sciences éco maîtrisard en massage nekk leader de parti nekk mu kàllaf 48 ans 14 avocats dont l'éminent Clédor Ciré Ly l'éminent Khoureyssi Ba Bamba Cissé Rougiatou Wane ngeen am Walfadjri am Kewoulo am Dambodj am Xalaat TV am Jàll TV am L'Oeil de la Commune am Jotna TV am Xurum Xaq am Guy Marius Sagna Nathalie Yamb ñëw na au secours ngeen am Akhenaton le grand connaisseur am Mollah Morgun le fou du village am Nit Dof moom moom sax wax na li mu doon Nit Dof lii yëpp ngeen am ko ragal dem procès Adji Sarr Maître El Hadji Diouf Maître Daly Kane xanaa man ak ñoom Mati ak ña ca des ñoom Françoise ak ñoom bëgg bàyyi ak yooyu noonu yéen ngeen am Koppat Express ku ne nii ngeen dajale joxe capitaine Touré 40 millions Ndeye Khady Ndiaye 10 millions Alpha Sénégal laaj naa ko ndax alima dañ ko jox 100 et quelques millions ou pas Baye Mbaye MC Mbaye audio lii yëpp ngeen am ngeen audio yu leer am ngeen certificat médical bu leer am ngeen 14 avocats ay procédures am ngeen ay rajo yu leen waxal am ngeen ay journal yu leen waxal ngeen ne du ngeen dem procès ci xale bu jigéen bu ndaw am ngeen baara garabu à côté dee rek ngeen ne du ngeen dem procès mais qu'est-ce qui se passe sama gars yi Pastef qu'est-ce qui se passe vous verrez vous-même le jour de ce procès tant attendu que ndekete yoo Ousmane Sonko n'était qu'un vulgaire, un vil prédateur sexuel qui, loin des sphères de décision de Pastef, les grands patriotes, loin des caméras des journalistes, se faisait malmener par des jeunes filles dans des loupanards. Vous verrez comment votre si grand leader se débarrassait-il et de son pantalon, et de sa culotte, et de son boubou sous-vêtement. Vous verrez l'anatomie de la tête aux pieds, nu, en action, avec son canot, très bien dressé, prêt à faire ce qui est interdit. Vous le verrez. Vous allez pleurer.
Les Sénégalais sauront. Vous voulez brûler le pays? Il y a la police, il y a la gendarmerie. Nous, ce n'est pas notre problème. Nous serons chez nous, scotchés devant notre télévision, smartphone à la main, pour voir ce qui se passe au temple de Thémis. En tout cas, Ousmane Sonko a droit à un avocat. Ousmane Sonko a la présomption d'innocence. Jusqu'au moment où je parle. Adji Sarr sera au tribunal, accompagné de ses avocats. Ousmane Sonko aura ses avocats. Il y aura le procureur à côté, mais il y aura Walfadjri, Sen TV, 7 TV, li ne télé Sénégal gi yëpp ak rajo yi danañ toog foofu kan moo fa mën a nax kan moo fa mën a sàcc ba tëj kan les plaidoiries se feront ñëpp toog di ko xool jàllalante baat ba yaa ma def defoo ma foofu la neexee aji jël paraw Ousmane bis nangam nga summeeku nii nga mel sa lii nii la mel sa lee nee la dëngee dënn bi lii moo ci nekk nangam sangam ndigil lii moo ci nekk Ousmane nag boobaa mooy wax ni loolu amul bu ñëwee def xuuxaan teg ngem foofu moom tribunal kenn du ko summeeku ñu ne aji li ngay wax foo ko teg mettre daal ci robe bu rafet ba ak mettre la jur jël pièce à conviction numéro 1 jox juge bi lii lan la ñu ne ah xoolal rek juge bi ubbi xool ndaw lu kéemaane Ousmane tel un étalon chevauché loolu dina leer tribunal loolu ngeen bañ a gis dinañ ko gis nit dof balay boo nga teel a xaru nag parce que xaru avant bi sax mooy tane xaru après parce que boo xaroo avant doo fekkee li xew boo xaroo après ne day fekk ne gàcce moo lay rey dem du jar sax ngay xaru parce que gàcce moo lay rey yaa ñi nga àndal sant nañ leen gërëm nañ leen Madiambal l'avait dit un président à poil mooy Ousmane mu sell mi sant nañ leen bu baax a baax gërëm leen bu baax a baax borom appellation yi donc yàlla na yàlla may ñu jàmm ak salaam may ñu tawféex président Macky Sall wax naa leen ko suba il sera à Louga tey mi ngi jullee Massalikul Jinaan suba dina nekk Louga incha allah donc noonu rek bu sooba yàlla jóg taxaw rek voilà fu nekk nga taxaw fa rek taxawal Sénégal incha allahu rabbi sant nañ leen gërëm leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu daa ngi jëf. mbokk yi dégg ngeen fii produit sexuel bu ne waaye ngóor a kàttan moo jël ndam li moo jaaxal ñépp waaw ngóor a kàttan li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de dinjeer petit cola bisaab ba ci reenu senjeen waaw ngóor a kàttan dafay fàcc lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre wàllu constipation maanaam seere wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee ngóor a kàttan mi moo ci baax ba noppi daf lay jox appétit sexuel maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw maanaam bu fekkee dangaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc ngóor a kàttan mi moo ci gaaw li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon wàllum douleur wàllum diabète wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des da koy dindi ba mu set wecc lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag maanaam biir bu lay sonal boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc kon nag mu ngi noonu képp ku bëgg ci ngóor a kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mënti Sénégal woote leen ci numéro téléphone bii 77 240 97 97 kon nag ngóor a kàttan mooy buuru produit kàttan yi.